na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi si suñu seen bi di Darou Mouhty Vision ak ñoo ngi lay ñaan ngeen wéy di abonné bu baax a baax tey partage vidéo yi bu fekkee gën nga ci base te abonné goo ñoo lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi tey nag ñuy waxtaanee ki nga xam si moo di Modou Gueye nag nekk benn jeune boo xam si ne xale bu ndaw la toll ci li nga xam si moo di 23 ans maanaam ñaar fukki at ak ñett moom la am jamono ji wax yéen su borom dogal na daf wàcc na liggéey tey jii ci dimanche gi le 11 février 2024 ci ñàkk bakkanam mu ngi ko jëlee ci li nga xam si moo di manifestation yooyu amoon vendredi bi jàll le 9 deuxième mois 2024 moom Modou Gueye nag keroog bi nga xam si ñoom di ko tiré barre bi nga xam si moo ngi tiré barre moo ngi ànd ak benn magam ñoom magam ji nag yàlla dogal na moom rek la amoon moom la nekkoon la fi nga xam moo di Dakar ñoom nag dañoo ñàkk seen wayjur wu góor ñàkk seen wayjur jigéen seen taw yaay diñ ko ñàkkoon parce que ñoom ñaar daanaka seen famille ñoom ñaar rek lañ ci am seen ay famille ñoom ñuy dëkk fi nga xam moo di Touba léegi nag ñoom ki nga xam moo di Modou Gueye dafa am ay wàllum may mu yoroon yoo xam si da ko yoroon fee ca kan bi waaye yàlla dogal na mujj woon jar ci la xam ne ne ko est-ce que duñ fi xëy dem ci li nga xam moo di assemblée bi gars yi fexee def ñu fex ko jaay léegi bi ñu demee ñoom sax ne ñi fa fekkoon ñoom jëluñu décision pour manifester léegi bi ñu demee ci taxaw ci leen président doon ay réclamation bi ñu leen doon ci réclamation ci la Modou Gueye waxee ma jënd ko tey ñoo fexee dem ñibbi léegi bi ñuy jël décision pour dem ñibbi après ci la ki nga xam si ne moo di Modou Gueye daal réeru ak mag ji ndax saxaar si moo ne sonaloon léegi ci la Modou Gueye jëlee téléphone pour woo Madji muy woo Madji se retourné ñoom ñaar di gisante ba kenn ki nga daal mooñ sa morom léegi ci la Modou Gueye wax ne nañ dem ñibbi léegi bi ñu waajee dem ñibbi ci leen dem bëgg a jëy teer bi gis ne teer bi dawul tey léegi bi ñu taxaw noonu ci la jékki-jékki dégg bal si la Modou Gueye tourné wax Madji ne ko tiré nañ ba bal léegi mag bi xool gis ne Modou Gueye tiré nañ ko bal ba bal bi fëll ci ginnaaw ñu ko tiré bal ba bal bi daal di fëll ci naan moo di ci ginnaaw léegi mag yi après ci la taxaw ñu xool gis ne police bi jàkkaarloo ak ñoom ba leen tiré bal léegi mag yi dem di téye nga xam moo di Modou Gueye police bi moom it daa koy dóor bal réel ci loxo nga xam ne moom police bi nga xam ne moom doo dóor bal Modou Gueye dóor mag yi nga xam ne bal tamit ñu ñaa ñëpp leen dóor bal waaye yàlla dogal na Modou Gueye rek moo ci jotam ay jafe-jafe léegi biñu dem bi ko yóbbu tamit taxaw nañ ak diir nga xam ne moo di 15 minutes taxaw nañ ko bu ñu fexe ba am oto bi feneen fexe ba am oto ndax mu yóbbu leen hôpital principal bu Dakar bu jëlee hôpital principal bu Dakar nag ci la yàlla dogal ñu fexe hôpital bu ñëw hôpital tamit nee na médecin amul benn taxaw baax bu ñu taxaw ku ñu wax benn tubaab moo leen gis moo leen dimbale fexe ba ñu yëgal leen léegi bi ñu demee ba ainsi moo di hôpital nag moom mag ji ñu ne ko kii mënutoo gis ni koy yëgal ci kaw fii nga xam ne moo di bloc yàlla da nga koy yëgal bloc léegi bi ko yëgal ba ñu ne ko yow da ngay fexee dem ñibbi jox ko tubéyam ne ko da ngay dem ñibbi ndax fii boo xamoon 3 mois mu tax nga gis ko léegi ma ji ci dem li nga xam mooy di ñibbi këram ne bi àggee ci la fekk li nga xam tubé ji Modou Gueye soloon tax rëpp ak li nga xam moo di deret teg fa poche bu ñu fekk 1000 francs ak carte d'identité ak li nga xam moo di téléphone am moom Modou Gueye nag nga xam ne nii ñàkk bakkanam ci anam bu ñaaw léegi bi xëy suba bi xëy tey ci dimanche gi ci leneen woo nee ne Modou Gueye ñàkk na bakkanam nga xam moo nekk lu am moo nekk lu métti te maj moom bi demee nee na dina ko ñàkk na bakkanam te ci 7 heures waaye moom nee na moom xam na ne Modou Gueye démb si guddi ñàkk bakkanam ndax lu ma xam leer na ko ne ñii amuñu beneen taxaw bu baax a baax bu ma ci demee ak ñoom te it li nga xam ne te it ki nga xam ne moo di docteur yi ñoom nee nañ ko opéré nañ ko 3 fois waaye moom leer na ko ci yàlla ne Modou Gueye kenn taw 3 fois kii ngeen gis su ko di moom it moo daan liggéeyandoo ak Modou Gueye moom it nit ku jàmbaar la woon ci Modou Gueye moo ko daan taxaw moo ko jox place mu daan liggéeyee ñu naan ñu nekk benn ki nga xam ne moo di magal ñoom def na ay seede yu rafet ci Modou Gueye ne Modou Gueye sa guddi bu daan sa jàllaa bi te it sa maanaam sa guddi day bis ëpp day fanaan di nga xam ne moo di naafile ñu ñaan ñu nekk benn loolu tey suba incha allah ci nañ ko war a jébbal ki nga xam ne moo di boromam ñu nekk li nga xam ne moo leen ñàqalu te ak naqar ba nga xam ne wax dëgg yàlla suñu mbokki police yi teg nañu ko lool ci nga xam ne moo di mag jëndal bi génne hôpital dafa dem ca police bi laaj ko ne ko yéen ndax bal yi ngeen yor ba ko dóoree ni day police bi ne ko waaw mu ne police bi lan moo tax ngeen cee dóor ay nit mu ne leen ñun suñu yoon nekku ñoo tey foofu nga xam ne mbir mi metti na lool kon nag mbokk yi incha allah ñu wax ne ñu gën a bàyyi xel bu baax suñu tey gën a faru yow ba beneen incha allah jërë ngeen. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen